asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dikkaat ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar Seydina Muhammad alayhi salaam leçon tey bi mi ngi jàngale ci ñi nga xam ne ñoo jiitu ci islam. bismillahi rahmaani rahim. wa mimman sabaxu bokk na ci ñi jiitu ilal islam ci islam ku ñuy wax Suhayb a Rome tubaab la woon ñëw Makka wa kaana nekkoon min mawali jaam yi jàppoon jaay leen Makka ci la bokk. mu amoon métier tubaab la woon daal di tuub wëñ ku ñuy wax Ammar ibnu Yasir encore ñi jiitu ci islam ci la bokkoon. ci gir ans la bokk la ansiyu waxat qaala wax na radiallahu anhu nee na man raaytu gis naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma maahu te àndul ak moom ci li muy woote illa xamsatu abud lul juróomi jaam wa mraatan ak ñaari jigéen kese wa abubakar ak abubakar ñiiri laa gis ñu ànd ak moom wa kazalik nag noonu aslama daal di gaaw tuub di ko ci islam papam ñu ko wax Yaasir wa ummuhu yaayam ñu ko wax Sumaytu moom tam tuub na dugg ci islam. wa min as-saabiqiina bokk ni ñi jiitu ci islam al awwaliin ñi ci jiitu Abdullahi ibnu Mas'ud bi kaane nekkoon yaraa daan sàmmal alxanama ay gàtt li baadi musriki Quraysin ñenn ci yéefari Quraysin ñoom la daan sàmmal seeni gàtt seeni jur ñi da ko fay. léegi nag falammaa raa ba mu gisee al ayaati aaya yi kéemaan yi yàlla yonent bi alayhi salaam al baahirata yu am doole dominer bépp kéemaan wa maa yad'u ilayhi ak li nga xam ne mi ngi koy woote jëm ci moom sallallahu alayhi wa sallam min makaarimil axlaaq ci jikko yu baax taraka la bàyyee ibadatul awsaani jaamu ay xiram wala si mu ñëw taqoo rek ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne kii dootu ko bàyyee. wa kaane nekkoona moom radiallahu anhu mu Abdullah ibnu Mas'ud bi kasira duxuuli bar na lu mu daan dugg ala rasul fekk si yonent bi la yuux jëbu moom amuloon kiraay kenn daaw ko wax xaaral bu ñëwee rek am na droit dugg wayem si daana dox amaamahu ci kanamam mu yonent bi dox mu jiitu ko pour dara bañ koo lor waye storox ma di ko sutoraal wutal ko lu mu ko wërale isaxtasala bu dee sangu wa yooxisu mu daan ko yee isana bu nelawee bu yewu jotee mu yee ko wuyul bi suufu mu daan ko solal naalihi ñaari dàllam isa qaama bu saabu jógee moo ko solal dàll yi fa isa jalas bu yonent bi alayhi salaam toogee adda xalahuma mu jël ñaari dàll yi dugal ko fii zira yi ci ñaari loxo yi pour bañ dàll yi réer. wa min as-saabiqiina bokk na ci ñi jiitu ci islam al awwal ni ñu njëkk ñi ka ñu wax Abu Zarr al-Ghifari Abu Zarr wa kaana nekkoon min a'rabil baadiyati ci arabi waa kaw ga fasiha nekkoon na ko fasaha lamiñ bi set xulu wal xadis ku neex waxtaan. léegi nag wala ma balaxoo bi xabaar accès ci noppam lan moo accès ci noppam mabasu rasulillahi ne yónni nañ yonent bi alayhi salaam xaala mu wax li aqihi frère am ne ko irkab kaay nga war sama gileem bi ila hadal waadi nga dem ci xur bee xur Makka lay wax de faalam lii nga xoolal ma jox ma ay information ci lan ilma haza rajuli nga fexe ba xam waa ji allasi ki nga xam ne yasumu dafa wax ni annahu nabiyun yonente la yaati yi da koy dëkkal alxabru ay xabaar min samay jóge asmaan boo demee wasma nga déglu min xawlihi waxam bu baax suma etin topp nga dikkaat nga informé ma lii la yónnee rakk ci fantalax daal di dem al axu frère bi xataa xadima ba mu agsi màkkata màkk wa sami amu déglu min xawli rasuli wax yonente bi alayhi salaam suma raja topp mu dellu ila abi zar ci mag yi de Abu Zar fa qaala mu ne ko raaytuhu gis naa ko moom alayhi salaam ko kee góor gi ma yabaloon yaamuru muy dégle bi makaarimil axlaaq jikko yu baax wa yaqulu dégg naa ko mooy wax kalaaman wax joo xam ne maa huwa bi shi'ri wax ji nekkul waxi woykat de fa qaala mu ne ko yow daal maa safayta nii li nga wax nii daal saafara wooma mi ma artu ci li ma bëggoon a xam information bi nga ma indil doyul
fa zawada mu wut yóbbal moom ci boppam wa xamala mu daal di yor xirbatan lahu benn mbuusam fii ha mu duy ko maa ndox xataa xadima ba mu agsi Makka te Makka waaye ba mu dikkee fa ataa dafa dal almasjida ci jàkka ja fa tamaso muy seetluwaale di rondo di seetlu annabi yonent bi alayhi salaam waaye nag walaa yaarifoo xamu ko xameewu ko ba pare wa kariha bëggul an yasalam anhu mu laajte ko loo tax li maa yaarifoo ngir lim xamoon min karahati Quraysin ci giir Quraysi sib gi ñu sib ak jéppi gi ñuy jéppi ak bañ gi ñu bañ li kulli man képp koo xam ne yu xaati ko dañ koo gis muy wax ak rasulullahi alayhi salaam moo tax bëggul a laajte hatta iza adrako ba dab ko allaylu guddi raahu daal koy romb foofu gis ko Ali ibn Abi Talib fa arafu ma xam ne annahu kii garibun kii doxandéem la kii dëkkul ci réew mi dëkkul Makka fa adaafahu mu daal koy yóbbu dalal ko indahu ci këram walam yasal laajul ahadun kenn min huma ci Ali ibn Abi Talib ak Abu Zarr bi kenn laajul saahibahu morom an sayin dara yóbbu na ko daal jox na ko mu reer mu may ko ndox wutal ko fu mu tëdd ala qaidati diyafa li mooy règlement ganale indal arab ci arab yi la yusalu duñu laaj adday fu gan an sababi xudumihi lan moo tax mu ñëw ci dëkk bi illa baada salaasin lul da koo ganale ba ñetti fan jàll léegi fa la ma asbax bu mu xëyee fanaan na benn guddi ba mu xëyee ihtamala mu daal di jëlaat xirbatuhu mbuusam wa zaadu ak muuraakeem ila masjid dellu ci jàkk ci wa zala mu daal di yendu zalikal yawm bisu keroog boobee wala yaraahu gisu ko a rasul alayhi salaam xamul ne am na gan gu ñëw di ko seet xataa am saa ba ngoon jotaat fa aada mu dellu ila maddi jaxi fu mu tëddoon ci jàkka ji fa marra bihi rombaat ko encore Ali ibn Abi Talib fa xaal ma ne ko ama ana waaw nag ndax dafa jotul boog li rajuli ci waa jii ma gis nii te moom laa gisoon démb an yaarifu mu xam manzilahu dal bi allasi bi nga xam ne au difa bii fa lañ ko dalaloon bil am si démb mu delluwaat fa fanaan tax mu ñëw di fanaan ci mbedd mi fa aqaamahu mu ne ko jógal mu daal di koy yëkkati fa zahaba mu dem maahu ànd ak moom ba tey laa yasalu laajul waahidun kenn minhuma ci ñoom ñaar saahibuhum morom mi an sa in dara lu la fi indi hatta iza kaana ba ñëw al yawmu saalis bésu ñetteel bi aada delluwaat aliyin misla sal comme nam defoon dem jëliwaat ko ñetti fan yi jeex na suma qaala lahu ali ne ko alaa tuhaddisuni ndax dooma waxal nag mallazi li nga xam ne aqdamaka moo la indi Makka qaala Abu Zar ne ko ci kaw lenn in aataytini boo ma joxee ahdan garanti ne dooma weer dooma siiwal wa misaaqan nga jox ma signature ne la tarsulu ni da nga ma orienté ci li ma tax a jóg faaltu kon dinaa la waxal lu ma fi indi fa faala Ali ibn Abi Talib daal di nangu signeel ko fa axbarahum wax mu daal koy solo li ko fi indi fa qaala Ali ne ko waaw fa innahu xabaar bii xaqun dëgg la waxoo moom rasulullah yonenti yàlla la léegi nag fa iza asbahta bu suba jotee boo xëyee fattabi'ni àndal ak man ma jiitu nga topp ci dee fa inni naka man in raaytu bu ma gisee say an benn action axaafuhu boo xam dama ragal alayka mu feeñal la rek xumtu damay taxaw ka anni mel ni man uriqul ma damay tuur ndox gis nga baatu tuur ndox ci olof mi ngi ko jëlee ci arab muy wax bu tegginu damay taxaw rek mel ni kuy tuur ndox bu ko defee daal di finital kooku jàll du xam lu xew du xam sax ndax man ak yow ñoo ànd léegi nag fa in madaytu bu ma continuer fa tabi nii nga ànd ak man topp ci man xataa ta doxalu ba nga dugg ma daxale fu ma dugg fa faal waa ji daal nangu loolu fantalaxa mu dem yat ba topp asaraho ci ginnaawam xataa daxala ba dugg moom aliyun ala nabi ci kër yonente bi alayhi salaam wa daxala Abu Zar dugg maahu ànd ak moom fa sami amu déglu min xawlihi waxu yonente bi alayhi salaam wa aslama mu daal di tuub makaanoo ci saasa fa qaala lahu annabi alayhi salaam yonente bi ne ko irji dellul illaa xaw ma gi say nit sa dëkk fa axbiruhum nga sodoo leen ne kee la muy woote dëgg la xataa yaatiyaka ba dikkal la amri sama ndaw nga seet nag léegi lu ñuy def xaala mu wax
Abu Zar arab dañoo am fidde mu wax ne ko wala si giñ naa ko ci buur ba nga xam ni nafsi sama bakkan bi yadihi mi ngi ci loxom la usarrihanna biha danaa ko siiwal ca kaw sama kàddu ca kaw bayna zahranayhim ci digg Makka laa wax ci digg Quraysh dañuy bañ ku la tudd fi laa koy wax ne yàlla la yónni fa xaraja mu daal di génn xatta ata ba mu dikk almasjid ci jàkkay Makka fa naadaa mu woote bi ala sawtihi kaddu bu gën a foor waa Makka yëpp yu dégg mu ne ashadu an laa ilaha illa allah maa ngi seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ko dul yàlla kenn warul jaamu xëram wa anna muhammad mi dëkk ak yéen nii rasulullahi yàlla ko yónni maa ko wax ci kaw sama kaddu ca kaw fa xama daal di buur alxamu waa Makka fa dara boo ñu dóor ko xataa aw jox ba ñu gaañ ko waataa daal di dikk al Abbas ibnu Abdul Muttalib boobu tuubagul de fa akaba alayhi mu daal di bóof ci kawam parce que gars yi dañ ko nar rey waxaal mun leen waylakum nga la yéen ñu ne ko lan la mu ne awalastum taalamuuna xalaa xamu leen ne annahu kii ngeen di dóor min xifaar mi ngi bokk ci giir xifaar yéen wa ana taarix tijaarikum bu ngeen di dem saam seen yoon bi ngeen di jaar ila saam alayhi yéen a ngi jaar ci dëkkam ci giir xifaar yéen di am ngeen problème fa an xaso mu xettali ko min nit ñoom ñu daal di koy bàyyi au lieu que mu ñibbi de suma aada toog mu delluwaat mi ne la di ci ëllëg sa li misliha woote waat ci kaw ni maa ngi sedd ni yàlla la ñu war a jàmm Muhammad yàllaa ko yónni fa dara boo gars yi ñëwaat dumo daal koy dooraat sotoog wa saaro ili ñu sotoo ko fa akaba al Abbas ali Abbas ñëwaat boof ci kom xettali ko ba mu xëy na lay door ñibbi waaye wax xamal na waa Makka ne leen kii ngeen di weddi yàllaa ko yónni xërëm yi ngeen di jaamu du amul kaana nekkoon moom radiyallahu anhu Abu Zar min asdaq naas bokkoon na ci ñi gën a dëggu ci nit ñi xaw leen ci wax wa azhadum gën leen a dëddu fii dunya ci àdduna moom mi ngi doon dund ci àdduna di mais dund ko woon wa min as-sabiqina bokk ñi jiitu ci islam ku ñuy wax Saïd ibnu Zayd al-Adawi al-Khurasi ñëpp di gër Khurays wa zawjuhu soxna moo doon Fatimatu bint al-Khattab ukhtu Omar moom rakk Omar ibnu Khattab la doon denc ku jox Fatimatu bintul Xattaab moom Omar ñoo bokk ndey ak baay boobu Omar dugg ci islam de wa Umul Fadl encore mi bokk na ci njëkk dugg ci islam turam dëgg-dëgg mooy Lubaanatu bintul Haris al-Hilaliyatu mooy kan moom Umul Fadl mooy zawjul Abbas ibnu Abdul Muttalib xoola Abbas ibnu Abdul Muttalib ba ñuy dem Badar demoon na de boobu tuubagul de mais xoola soxnaam de Umul Fadl ca bés bi la tuuboon moom mu nekk ci diineem Abbas nekk ci diineem ku ñuy wax Ubaydatu ibnul Haris ibnu Muttalib bokk na ci ñu njëkk dugg ci islam ibnu Abdul Manaf ku ñuy wax Abu Salamata turam mooy Abdullahi ibnu Abdul Asad al Makhzumi bokk ci gër Makhzum al Khurasi bokk ci gër Khurasi bokk na ci ñu njëkk dugg ci islam wabnu amati rasulillahi moom doomu bàjjinu yonent bi alayhi salaam doomu bàjjinam le wa zawjuhu soxnaam Ummu Salamatu moom moo doon soxnaam Usman ibnu Mas'un al-Jamahi bokk ci gër Qurays bokkoon na ci njëkk dugg ci islam wa axawa ak ñaar frère am kenn ki tuddoon Xudaamatu kenn ki tudd Abdullah ku ñu wax al Arxam ibnu Abi Arxam al Maxzumi bokk ci gër Maxzum al Xurasi bokk na ci ñi njëkk dugg ci islam min as-sabiqina al-awwalina bokk na ci ñi jiitu ci islam ku ñu wax Xaalid ibnu Saïd ibnu al-Aas ibnu Umayyad ibnu Abdi Sams bokk ci gir Amawi gir Umayyad al-Xurasi ñëpp waa Xuraysh lañ kaana nekkoon na abuhu baaye moom Xaalid ibnu Saïd bi nekkoon na sayyidu Xuraysh di kilifa gir Xuraysh yëpp gis nga isatama bu masaana kaalawu lam yaxtama du kaalawu Xuraysin benn Xuraysien lu tax ijlaa lañ loxo ngir jox ko cër ñëpp bopp neen la ñuy def wa kaan nekkoon na Xaalid ibnu Saïd bi qad raamu dafa gént fi manaami ci ay nelaw ne annahu mu gént na si yaqun mi ngi daanu fii hawiyatin ci benn kàmb bu garaaw a garaaw ci biir gént gi de fa addara ko daal koy xettali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waqal sa muccal ko
min ha ba daanuwul ci kàbb gi ci gént la gént lii ba mu xëy rek fa jaamu daal di ñëw ilay ci yonte bi wa xaala mu ne ko ilaa ma tad'u lan ngay woote yaa Muhammad xaal man ko addoo ko dama lay woo ila ibadatillahi pour nga jaamu yàlla woo dox moom kese la sharika lahu bul ko bokkaaleeg dara maa ngi lay woo an taxlaa nga génn ba set ma anta ali ci li nga nekk nii min ibadati xajarin jaamu ay xeer yoo xam ne laa yasmau du dégg xeer du dégg wala sur xeer du gis wala yedur boo ko jaamul du la lor wala yanfa boo ko jaamoo du la jeriñ lu la bëgg nga génn ci wal ihsaani li ma lay dénk encore li ma lay wooy mooy nga rafetal ilaa waalidayka toppatu sa ñaari waajur maa ngi lay dénk an laa taqtula bu rey wala dëkk sa doom xasiyatal faxri ngir ragal ñàkk naan amoo dépense wa an laa taqruba maa ngi lay dénk nga bañ a jege maalal yetim alalu jirim illa billati hiya ahsanu loolu ci nam gën a rafetee toppatal ko alalam bu màggee man cee liggéey man cee tedd xataa yablugha ashuddahu ba mu àgg ci diggu dooleem ba mësoor nga jox ko alalam fekk muy lu sakkan wa antu fiya maa ngi lay dégg nga matal alkayla natt boo dee jaay na nga ki ngay nattal na mat wal mizaan boo dee peese na mat bil qist lépp teg ko ci maandute wa an ta'dila maa ngi lay dégg nga maandu fii xawlika boo dee wax walaw xakamte donte da nga atteel ala zawi qurbaaka sa mbokk du tee rek atteel ci maandute wa antu fiya maa ngi lay dégg nga matal li man ahadte képp ko fasantel kóllëre bul ko wor matalal kóllëre gi ak tànk ci lu baax ngeen kóllërante rek fa aslama mu daal di gaaw tuub waaw mu daal di gaaw tuub dégg nga moom Xaalid ibnu Saïd bi wa hakaza wa xiina isin ci jamono bii nag xadiba alayhi mere ko abahu baayam te baayam moo doon sangu Xurays baay bi daal koy mere wa azahu mu sonal ko di ko lor hatta manaahu ba mu xañ ko alxóota dund ne ko doo fi ndékketi doo fi añeeti doo fi reereti en tant que maa joxe dépasse fan sarax mu dem ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa kaana mu nekk yalzumu taqoog moom way is mu daal dund maahu ak moom daawuñu tàggoo way xi mu daal di làqatu an abihi baayam fi dawahi màkk ci côté màkk moom mu sori baayam wa aslama daal di jébbalu baadahu ginnaaw moom bi mu tuubee aquhu frère bu ñuy wax Amru ibnu Saïd frère boobu daal di tuub dugg ci islam wa hakaza naka noonu daxala la dugge haulaay al asraf kilifay màkk yi fi diinil islam ci diini islam walam yakun nekkul woon maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonte bi amul woon sayfun jaasi yadribu bihi boo xam ci lay gor anaaxum seen doq yi xataa yu tixo pour ñu topp ko saaxirin di way torox forcé wul kenn walaysa maahu amul woon maa yor xabu fi lu ñu xammem ci côté am xataa yedar ko ba mu jaral muy bàyyi haula el uzamaaw kilifa yi ñuy bàyyi abaahum seeni maam wa zawi sarwati bàyyi borom koom-koom yi minhum ci ñoom way tabi'u ñu ñëw topp rasula nekku lu ñu yaakaaroon ci moom de yaakul pour ñu mën a lekk min fadli maali ci ndesitu alalam du woon loolu de bal li fi nekk sax kaana nekkoon na alkasir ñu bëri minhum ci ñoom waasi'a sarwati di ñu am koom-koom ak sara minhu alayhi salaam ëpple fuuf koom-koom yonent bi alayhi salaam xoolal ka Abubakar nekk Abubakar Sadiq amoon na alal ak Ousmane ibn Affan amoon na alal Khalid ibn Saïd amoon na alal wa xayrihim ak ñeneen walazina xoolal ñi nga xam ne ittabahu ñoo ko toppoon minal mawaali ci jaam yi ixtaara ñoom dañoo tànn al asa ñu lor leen wal joo ñu tànn xiif wal masaqaati dund ci coona maa ittibaai rasul waaye nag nañ ànd ak yonent bi alayhi salaam rek bi haysu law ittabahu te kat pourtant bu ñu toppoon saadatuhum seen sang ye la kaano kon dañuy nekk fii haasi dunya ci àddina bi da baalan seen xel day gën a dal wa an'ama isaten seen dund gën a neex allahuma waaw laysa saalaka dara waralul lii nag illa min hidayatillahi loolu gindi gu leen yàlla ginnar leen a baaxi kese wasutuuci anwaari diin ak jolleg leeru diina alim ci ñoom ñu gis dëgg gi nag daal koy topp hatta adrako ba ñoom seen bopp ñuy jëli xamal seen bopp maahum alayhi la ñu nekkoon min a dalalati ak cànkute dañoo sànk woon de ñu dem ba xamal ko seen bopp wa ma alayhi ak lii nga xam ne ci la nekk moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min al huda ci ak njub tax ñu bàyyi lañ nekkoon
ñoo topp yonent bi alayhi salaam ci njub gi pour ëllëg ñu mën a texee wassalaamu aleykum wa rahmatullah